Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. yaay man yi ngay wax d'accord ma ci de loolu dëgg la de ay affaire rabat ay jinne ko dugg yooyu ça n'existe pas. moo caam da ngay xeeb cosaan da ngay xeeb nii demul hôpital kii di ko jàpp xam naa gis nga ni muy def lan la feebar la rek mais feebar la yaay nañ ko yóbbu hôpital. aywa mais discuter bi bari na lii dama ko jàpp man la woonaa tàkko mi ngi ñëw tàkko du dugg sama kër di fi def dara ah sama doom la nag. waaw léegi wax leen ba xale bi dee seen kaw bàyyi ma yóbbu sama doom hôpital la man go ku rab jàpp ka la jëlee ci loxoy rab moomul rab ku rab jàpp ka la jëlee ci loxoy rab moomul rab ak ku rab jàpp ka la jëlee ci loxoy rab moomul rab man nii maa mën rab jinne ñu yee leen takk ndoy yaa mën jinne day leen ci fas diggante si nag sàllu ma ko jol babal képp ku fiy dund xam nga man maa ni ma sori ku mos jël ajjuma tax a jum ngum saare ngum debbo ngum xum saali waa di jinne jinne ñu yee leen takk ndoy yaa mën jinne jinne ñu yee leen takk ndoy yaa mën jinne yow mii yaa mën jinne yi ngeen ci fas diggante si nag sàllu ma ko jol babal képp ku fiy dund xam nga man maa ni ma sori ku mos jël ajjuma tax a jum ngum saare ngum debbo ngum xum saali waa di jinne sukku na kum wala na kum jigri tax dum fukki penc yeeg ñaari fukki doom yeeg ñaari ci laa bokk man mii ci la bokk ku rab jàpp ka la jëlee ci loxoy rab moo mun rab ku rab jàpp ka la jëlee ci loxoy rab moo mun rab man nii maa mun rab jinne ñu yee leen takk ndooy mii moo mën jinne jinne ñu yee leen takk ndooy mii moo mën jinne fukki penc yeeg ñaari fukki doom yeeg ñaari man mii ci la bokk yaa li fi indi lan war ma tam may ma jàmm kii sa gémmiñ gi sama doom na may ñu jàmm waay nag yow tamit ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na dalal jàmm ci ëtt Mor Thiam kokoy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy am li dafa am cas fi la ñeeñoo ma wey kër gu ne rumbax ca kenn taatun ma rey fi mooy jaamen këru bañ a dox daje ñeeñoo ñëw na Fatma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moomeelu boppam te Mor Thiam moomeelu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeñoo ñëw na jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeñoo ñëw na sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa dermel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet.
gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. oui yow ba nga may woo appel vidéo néew ma la woon xale bii bu mu sol lu xonk ñëw ma ko woon a laal mu dafa bëgg a xaar ba nga ñëw rek lii a koy sànq moom rabam bëggul lu xonk wax naa la ko daa bëgg lu xonk nag mbaa lu xonk lii nga sol kon lu ko gën a sonal a baax ci moom da koo waruta sol maa ko mën a faj ma ne kër gi am na lu fi nekk kër gi daa fees dell lu fees da ngeen a fees dell ak i rab fii amul rab da nga koo weddi moo caam ma ne ba xam li ma wax da nga koo weddi fii bu ma ñëwul woon du baax yéen maa baax ci yéen weddiwul ma ko waaye ñun amuñu rab moo caam ñun amuñu rab sama doom ci doom sama doom ci doom oui Mor sama doom yow Modou looy rap li lan la. mais c'est incroyable et inadmissible. ci lan. mais ce qui se passe comme la fille là. il a fait une crise et il a dit ma fille laissez ma fille. mais c'est comme il est marié elle n'est pas mariée et ça me fait peur et je suis allé dans la toilette pour prendre de la ail et du laurier pour le mélanger pour faire la bain parce que ça m'a fait du peur. ça efface la peur. yow nagam yaa tiit bay rappi di jëndi laaj ak laurier li ko dal nii rab la xam nga rab jinne ñoo ko dugg ki leen wax du awacaan rab day wax rab moo ko dugg ak jinne fi mu ne nii li muy wax naan sama doom laay laaj du awacaan de rab bi mooy laajte doomam te rab ak jinne lu am la. arrêtez papa. ça n'existe pas. nga ne amul. ça n'existe pas. hein mais non c'est des mots dans la vague. ça n'existe pas. Moodu am na. rab ak jinne am na de bu la duggee nga xam ne lépp dëgg la. ça n'existe pas. rab je ne le crois pas. crois ko yow gëmoo ay rab ba pare dem sangoo ji laurier ak laaj waaw loolu baax na bu ko gëm. parce que j'ai effacé la peur. bés bu la rab ne sërëxat dugg sa kaw bi di nga xam lépp dëgg la. mais la femme là qui a habillé la rose là mais c'est qui. kan ci. la dame. ah ki sol lu xonk. oui la dame qui est habillée dans la rose. c'est la guérisseur mooy fajkatu rab bi ak jinne fi mu ne nii dafa ñëw pour jéem a diagnostiquer xool ba xam ban rab la pour jénne ko ci moom. rab dafa yéeme de. ça n'existe pas. bon amul. rab lu yéeg bu ñaan yàlla mukk mu dugg la. bon je crois que Awa en train de faire une film et il fait sa mise en scène pour ses parents et non ça n'existe pas. Moodu rab dafa am bu ñaan yàlla mukk rab dugg la bés bu la rab duggee sa français yu dëng yi ngay làkk xam ne ku digg yuuxu fa ngay jaaree sujet verbe complètement bu leer nañ te doo juum. non ça n'existe pas. tudd xanaa xamoo rab bu la duggee. oui mooy waral ngay wax turu jàmbur ku la jege di tudd ay tur di tiiñal ay nit ñu naan kooku dëmb la fekk dara jotu ko rab bàyyi wax. nan tey. des barbares. ça c'est n'importe quoi. des barbares. oui bien sûr. kii taxaw kan la. toogal ngay rap nii jongee tubaab nga doon
bu la rab duggee doo pët pëti da nga naan tekk yow moom xam naa ne ñaanuma yàlla rab dugg la man maa dara sonn di nga làkk ba làkk sama famille day jaay fit naa xaw waa léegi tàkkoon laay def mais yaay yow ñeme nga fi wax nan lay def yow ci suba ba léegi ñuy faj ku mënta jóg nee naa leen li yëfi hôpital la. baax na ko dugg tiis. koy xool ko rek xam nga lu ma bëgg nga ba ma ak sama doom nag léegi. yow ci suba ba léegi ñëw ñi fi di tëpp nag di def mbir mënuñoo yëkkati xale bi ngay laaj loolu yow. laale ndaw su bëgg am succès déggalal say waajur yee ñoo la yar yël moo ci am xoolal téere bi xoolal téere bi mais téere yi yaay demul ay école de sama doom. mais ba tamit mu takk nii nag. moo ci am may ma non toog di seetaan la yaay nag xam nga lan la man mënuma laa toog di seetaan. sànq ba tey lii ma. kii ak lu mu àndal il faut ñu xaar ci ndëpp bu mag bi ñu mun koo faj. nëpp lan waaw ndëpp national. yow kii day jàngi de yaay man nga defe ne dinaa toog man di xaar ay ndëpp yu ma yu ñëwul pour sama doom. yaay déglu ma noo defal ndànk. yaay man tooguma fii sama doom feebar may xaar ay ndëpp national déglul yaay. sëriñ bi bul ñu fontoo ñun suñu liggéey la ñuy def aada ak cosaan la ñuy topp kii buñ ko ndëpp national du wér. hôpital lay dem. Mour bal hôpital ma ne bis boo jëlee oto di ko yóbbu hôpital oto bi du yegg. bu oto bi egg ma jël sareet. sareet bi du yegg. ma boot ko sama doom la. doo yegg. ma ne loo leen mënta jël du yegg. loolu mën naa ko wax. yaay nag danga may nag kii sama doom la ah. ma ne yi ngay ne def ni intéressé wu. waay sama doom ñu ne feebar ba pare ngeen bëgg maa rey ay waay di ma leen sama doom yaay yow bàyyi ma yow yaay bàyyi ma yow yaay dinañ jote yow damaa bëgg nga dal ah. caaw lan ngay yuuxu mel na ko deele kii dëgg xamoo leen lan la yëg ci yaram lan la faj boo xam ne du àgg mukk. Bac ou quoi? waaw bàkk la tam rasaxin raxir ki sabat tam rasaxin càkkin Mais il est où là? Il vit ou il est mort? non du nit. Ah, ce n'est pas un homme. bàkku géwél la. Mais le semble de Awala me rappelle beaucoup de choses à Paris. Bon, le salle de bain et le couloir dans la rue, dans la affaire. Et la lumière de la nuit. Mais l'espace, bon, c'est intéressant. Modou. Oui. bu ma dimbali te yàlla tax. Oui. nga dund ak loo maase. li ngay ñoddi. damay bañ mu dal sa kaw te doo ko attan. Oui. Modou mën ngaa saaf mën ngaa ñoddi amoo pool amoo diwlin. yoroo almet yoroo briquet. boo taalee du tàkk. Oui. amoo mënoo. dundal ak loo maase pour nga gudd fan. du dëgg. voilà. D'accord. Donc il faut qu'on s'en profite. Profiter où? Moi, Awa est malade. Il est avoué. Donc moi, ma chambre, ma maison, je n'ai peur là-bas. Et toi, tu es un enfant de la rue. Quand moi enfant de la rue? Mais toi? Mais on peut dormir ici. Non, quand on est dormir, toi, tu fais la lampe dans la terre et moi, je suis dans la eau. C'est bon? Oui. Man mis naa loolu. Oui, d'accord. Comme que man enfant de la rue là. ma tëdd ci suuf yow noble bi. nga tëdd ci kaw. ok diggante riche la ak pauvre. da ngaa yor. C'est le pauvre et la richesse. La richesse et le pauvre. Ouais. D'accord. Modou. Oui. boo amul ay mbokk man am na ay mbokk. néeg bi nga xam ne daa bëri jinne ba aw cam daw génn. fees dee lekk rab. ñun ñooy dugg fii mel ni ko am nañ mbokk. rab yi dugg na fu ñu jëm. Ah non, ça c'est du bruit, ça n'existe pas. Modou rab lu am la de. Non, je ne le crois pas. Tu le crois pas? Non. Léegi fanaan fi yow kese. Bon, c'est l'heure de sieste. Bon, on va essayer de dormir. S'il y a la nuit, on va voir quelque chose. Bon, chacun prend sa place. Même sieste la. Oui, c'est un sieste. naa la may loolu. D'accord. bu ko defee nga tegalal ma léwal ak deuxième. Oui, c'est possible. dëgg. Oui. di nga mën a jàngal français. D'accord. yow da ngaa maîtriser français tee ko solo. D'accord. ma laaj la benn question. Oui. Modou.
quand deux verbes se suivent, le second se met où? Bon, dans la affaire de la verbe de suivre. Bon, mais après, il faut qu'on va faire la musique pour la faire dans la toi. Pour faire la tonalité des tons, pour le ton dans la musique. Ah bon, pour croire le bien, pour la faire la tonalité des tons, c'est, tu vois. Bon, je vais prendre un pain. C'est bon? D'accord, c'est bon, prendre un pain, je vais. Xoolal ma ngay nelaw. nelawul waay yaay. sama yaay yow yaay maag yow dinañu jote de. waaye dama lay wax rek. waaye sama doom ji di feebar fa ngeen bëgg maa rey aywa. Faba Thiam looy yuuxu. dafa gis ku dee wala ku. ma ne ngeen déglu ma déglu leen ma bu leen ma tàngal waaw kii li la ci moom maa ko xam. kii rab bu bon a ko dugg. rab bi maa ko mën a faj. dimbali ma ci rek loo mën na defal ma ci bañu ma ci dara. ku rab jàpp nag ka la jëlee ca loxo rab moo mën rab. man mii maa mën rab kii foo ñu yóbbu ko nañ xaar ba ndëpp bu mag bi ñu faj ko. tàkk xoolal loo mën defal ma ko bañu ma ci dara loo ma laaj ma jox la ko. laaj man xanaa du ma jabar. salaamaaleykum. chez les colocs. maaleykum salaam. chez les colocs. na nga def ça va. chez les colocs. maa ngi fi c'est ça. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf ah Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yépp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure soit booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew ah mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. bañu ma ci dara loo ma laaj ma jox la ko. defal naa ko loo xamante ne dina nelaw bu nelawee ba yeewu dina wàññeeku mais du ko bàyyi de 100% de. mën a tane rek waaw loolu laa bëgg. dina wàññeeku tuuti mais su ma ko yóbboo ndëpp national ba dina tane maa ko wax. dina nelaw ak du bàyyi 100% yooyu mooy. yaay man Mor Thiam tooguma fi di xaar ay ndëpp national damay yóbbu sama doom ci médecin. yow wi doo yegg du su ma waxee danga may wet ata yóbbu ko. ma ngay nelaw xoolal. waaye yaay nelawul waaye yow non lii yëpp da koy def sànq ba tey mu jugaat mu ko ci kaw nit ñi ñun si suba ba léegi amuñu jàmm dina ko bàyyi mais du ko bàyyi 100%. non non. kañ la gën a nelaw ah. Mor Thiam dimbali ma sama doom man defal ma ci biir yàlla. tey nag sama vocal dama koy jëmale ci wàllum pàcc ndax traditionnel dafa am faj dafa am pàcc psychologique boo yóbboo nit ki hôpital fukki at du faju am pàcc moo xam ne boo ko yóbboo ci maaman yi kooku mën naa fajul bu leen fàtte ne nag dafa am lu ñu fi maam bàyyil naam kër docteur lu baax la lu am solo la waaye tamit li ñu fi maam yi bàyyil tamit am na ñu ko gëm ba tey léegi nag yow mi nga xam ne gëmoo ko mën nga koo garder pour yow ndax da ngay respecter ki ko gëm li ci ëpp solo mooy luñ koy mënti defal na dëppoo ak suñu diine. waaw mais c'est chaud hein. Modou. ouais maa ngi ñëw dem. mais tu vas où. maa ngi ñëw dem Baye parce que kër gi moom sama xel daalatul daal daa mel ni daal sama fit yi ñooy yëg lu naan tëf te musuma dal te xam naa ne loolu rab buy waaj di ñëw la Awa Thiam sama nit la rab yi mën nañoo jékki-jékki Awa Thiam bëri caprice ñu buude ci moom ñëw ci man di ma seet si te mënuma ko maîtriser Awa Thiam di ko génne fii mën nañoo génne su fi ne ñu xam nga rab yi fii la ne Awa Thiam génn buñ fi toogee ci ñun lay dugg comme ko da ngaa wowle dëgër bopp bàyyi ma dem toog ne xam naa ne bu ma fi jugee nag kër gi dootuma fi dugg mukk pare naa ci kër gi fekk lijjantiwul yi ba mat. mais toi c'est quoi ton problème. mais affaire ce que tu fais là. mu del dégg xam naa ji koy rab bu lay dugg doo ko tay te
ñun suñu gàllaaj dëgërul Mour te nga jóg ñu dem. Tu veux partir parce que, bon, c'est une trahison. Hein? Mais tu m'as trahi. Et tu as trahi même Awacham. Hein? Parce qu'il est dans son difficulté. Ni du mel non. Ni ngay def baaxul. Affaire de rab la. Hein? Affaire de rab la. Mais ça n'existe pas. Ça n'existe pas. Moi, je ne savais pas que tu es en traite. Oui, parce que tu m'as humilié. Affaire de Sénégalais. Quand tu es dans la côte, on est ensemble, mais toi tu es derrière pour prendre le fer, pour prendre dans la pied, pour me mettre moi dans la peau. Mais trahison. da nga dof. Laissez-moi. da nga dof Mour. D'accord. damay jël. D'accord. man na ne woon dim sa loxo bi. waaye jaw je me sauve Modou. sama am la sama bakkan la maa ko moom. nga ne ma du ma dem. yow kay téye sa bakkan nga téye sa am. man lañu war a jaale wala yow ba ma dem damay dem sauver sa bakkan ma sauver sama bakkan ku ko naa dëgër bopp tawawle ba ma. Mais ça c'est incroyable. Tu vas voir un enfant de Raoui qui ne sait rien dans la vie, trahisseur. C'est un enfant fait. Mais tout ça c'est des barbares. Hein? Va. Parce que toi, tu es un enfant de rue, tu ne sais pas le samba. Mais toi, tu as parlé dans la bavard. Tu vas voir. Je crois, ça n'est pas fait. Aïe. Tu as gaspillé ma main. Pourquoi tu as gaspillé ma main? Tu as qui ma main? Hein? Tu vas voir. Expertise. Tu n'es rien. Enfant de la rue. Aïe. Ce connard. Expiration. Tu n'as bien va. Tu vas voir un enfant de la rue qui ne connaît rien. Hein? Perdu. Tu vas voir. Wow. di wax rek ba ma fekk la foofu. Arnaqueur de la paix. Tu vas voir. tëddal si néeg da nga am fit rek. tëddal foofu. maa ngi nelaw. Papa Doucouré. xamoo naa ni Doucouré ko jàpp. Doucouré la. Doucouré fi ni bay wu ndaw woowu si nga ko xaw ma moo ko fi ni mu jàpp. ay waay yaay. dama la sama kër moo ko Doucouré la moo jàpp sama sër. tëjal sa gémmiñ bi. waaye awa bu ma jaaxal waaye awa. kan mooy Doucouré. Doucouré fii lay fréquenté di jaayam la waaye xaritam la de. ku baax la. ku set la. Doucouré moom ku baax la ku set la. Doucouré. wool ma Doucouré. ma woo la Doucouré. ma woo Doucouré. Doucouré xol bee rafet. yaa wax lii yëpp ak li fi yàq Doucouré yow tam. yaay baal ma rek yàlla bu fi wax loolu maa ngi koy ñaan rek. naa ko defal loo xamante ne Doucouré na ko jege bu mu ko sori de. Doucouré kay du génn kër gi kon. bu mu ko sori. lam yaa ko murtaja. fii ak Doucouré mu ngi koy jege dina tane. dinaa ko defal loo xamante ne dina tane mais na ko Doucouré jege. waaye nag am na lu muy bañ de. loolu la. loolu xanaa ma ñibbi ma xool après ma woo la du waxu fii. waaw baax na tane rek man sama sët bi na tane. Doucouré xol bee rafet. xol bee laab. waaye pourquoi man lu tax ngeen may choisir ñi fi nekk bari nanu ngeen taamu ma man ci affaire dara da ngeen may tayle Mor Thiam new fi ngeen ba ko fi Fatma Thiam nag moom mi waajuram bu jigéen yaa nday Thiam yaa ngi ni taxaw lu tax yow jëloo responsabilité moo doon ngi nii man daal maa yorom yaram man ngeen bëgg a tayle aw ma mbokk aw ma famille bu ngeen ma bëggul ma bëgg sama bopp bu dee man ak man dong Awa Thiam mii du jug mukk. choisir la rabee choisir tàkkandoo yi rabee choisir da ngaa baax sa xol rafet loolu dara kay. Mais laisse-le faire. S'il ne veut pas, moi je vais aller assister. Parce que les problèmes de djinn, ça n'existe pas. Bon, je vais le faire, je vais l'assister. Il n'y a pas de problème. yow Modou ni kañ la fi ñëw man xamee ma ko woon. Modou ko yàgg na dina fa lay nii. Bon, je parle le père. Modou xanaa amoo kër.
Bon, je suis venu, mon robinet est coupé, l'eau est allée. Bon, je suis venu pour prendre le bain. Et après, je... sa robinet coupé waaye xam nga pare bu ko yéene dugg dafa li ma la wax am na am solo ko deli ginnaaw lay féete bien sûr ba fa la bossé café boobu yaa nday càmm bu la neexee defar was bu la bu la neexee defaral café defaral was ndox mu tàng lu la neex defaral man maa doon sacrifier sama bopp waaye yow lu ngeen foog aw ma fi aw ma bëgg-bëgg Awa Thiam mi ñaata tolof la moo dal ci moom ñaata naqar ngeen ma teg ndax moom ngeen am intérêt ci man moo tax ngeen bëgg maa li moo dangaa dof wala déet moo fi ko defa day mel ni damaa bëgg dara doom yaa ngi rawante ci yaayi bu digg lal beeg bu catu lal beeg cam jëlëg man bugum naa sama som sama yére yaa ngi tooy képp ba ma simmi ko mënuma sax noppal li ngay def nii àdduna jaru ko ban ma jàmm man sonn naa xale bi sama yére yëpp xotti na ko àdduna jar ko waaye sama doom jar na ko waaye dina wér man nii sama doom la jaaxle naa waaye il faut nga ànd ak sa sago nag yow tamit nga nekk fii ëllëg nga assisté ko nga nekk fi di fëlañu nii ci suuf xoolal sa tànk yi di jooy di yuuxu dëkkandoo yi di ñu xamal daf ko jar du nii moo ci am doom sama sax ci xool Awa Thiam maa ko jur xale bi li ko dal xamoon kañ lay deñ waaye man tamit sama doom la di waaye du nii ce n'est pas comme ça gëm nga yàlla d'accord mais wóolu ko moo ko gën yàlla boo ko gëmee da nga koy wóolu bàyyi kooku lépp du nii de xale bi soxlawul lii assistance la soxla di jooy laa sànq ba léegi du leen ngeen liggéenti lii dugg def naa ba sonn ne na moo bañ Fatma Thiam bay boobu ndax mu rus la bokk Fatma Thiam dimbali ma ci dugg rek ngir yàlla ay Fatma Thiam nag xam nga ni Doucouré yow la gën a rus nag demal wax ak moom rek Doucouré ba ma gisatul xalaat te xam naa ni sa yoon dina weetoo man may garab googu daan la garal ndox moomu nga daan sangoo tey awe yoon la ci bopp la Doucouré dimbali ma Awa Thiam Doucouré dimbali ma ngir yàlla maire bi nee na nga ñëw jege Awa Thiam ndox mu wér dimbali ma rek ngir yàlla Doucouré dimbali ma ngir yàlla ki Fatma Thiam man duma goloy kenn yaa ngi ma dégg ku la fi def golo déet man noobu laa nit du heure boo ko soxlaa rek ngay am ci moom di sàkku ci moom pour mu dimbali la man ngeen soxla li day wan ni da ngeen maa soxla mais bu ngeen paree ci man da ngeen may sànni bu dee man ak man rek Awa Thiam du jóg ay waay Doucouré bul wax du loolu jóg mukk Doucouré ba mu ñàkk bakkanam Doucouré dimbali ma ngir yàlla su jógoon rek Awa Thiam du wér Doucouré dimbali ma rek ngir yàlla boo demoon rek Awa Thiam du jóg dimbali ma ngir yàlla sama doom ji budul yow du wér te Awa Thiam benn la Doucouré dimbali ma Fatma Thiam man li may wax xam naa ko ñaata yoon laa sacrifier sama bopp ndax Awa Thiam dégg naa ci moom lu ne nii nag dama ko violé ba ma ndar see tëdd jeel ak yeneen yu ndaw ak yu ndaw lu nit ñi yëgul ma muñ géré aw ma sensation aw ma yëg-yëg man du ma gaañu kay du ma am mettit kay aw ma lu may metti kay du ma nelaw kay yéen ngeen ne seen jàmm tey maa appauvant maay validé du wér de du jug de Doucouré Awa Thiam benn la Doucouré Awa Thiam benn la ci man boo jógul rek dina dee dimbali ma rek ngir yàlla Doucouré dimbali ma
Aussi partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photel Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Wore boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Wore boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Salim to minal lakhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur daja